laa ma sori rek ci sang moomu nga xamante ne nit ku baax la nit ku am taalibe li nga wax rek ne koo ko yëgalul sax ñëw na bi mu dikkee sax xamul ne woon sax nee na yow la affaire yooyu après la soog a comprendre kon sang moomu aussi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal lépp loo xamante ne bëgg na ko rek yàlla na ko suñu borom taxawu ndogu yooyu mu doon def tamit yàlla na nekk ay bool ëllëg ma bëgg rek nga dugg rek ci néegu maam Cheikh Ibrahima Fall waaw foofu bëgg naa daal ci maam Cheikh Ibrahima Fall nga dugg foofu. Cheikh Ibrahima Fall. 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 maami Cheikh borom digal Fall. Cheikh Ibrahima Fall góor dëgg. baayub Lalla Fall. muy sa biige Kumba Fall. Cheikh Ibrahima Fall coow li yow la. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. huwa baabul muridina may sa biige Kumba Fall. maami Cheikh borom digal Fall. ana ku sopp Cheikh Ibrahima Fall. ana ku sopp Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. coow li yow la. Cheikh Ibrahima Fall. yendoo la géey fanaane root. gaayey nelaw banaan xureet. balay ganaar ni kurkureet. moo ko xewal daawul doxi. Cheikh Ibrahima Fall. lu Bamba wax. mu dal dinaaw. foore jurey ji sant saaw. nan ko. dangay dellu ganaaw. jàngil muri tudum pexe. Cheikh Ibrahima Fall. way def ne nit ñu màggal Cheikh Ibrahima Fall. daa bay maam Seynabu Njaay. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. maami Cheikh Ndigal Fall. Cheikh Ibrahima Fall. may sa biige Kumba Faale. coow li yow la. Cheikh Ibrahima Fall. yaa no xamal tarbiya. ñuy bay dugub ak gerte muy addiya. Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall. ku la gëmul ba faatooy. yomal xiyaamati. du tabbi aljanaatu. Cheikh Ibrahima Fall. góor dëggeey baayub Lalla Fall. góor dëggeey baayub Lalla Fall. ku sopp Cheikh Ibra jug leen taxaw ca kaw ñu màggal Cheikh Ibra Fall. muy sa biige Kumba Fall. billaahi yow Cheikh Ibra Fall. lampo bi Cheikh Bamba Taal. man na yàlla faw xari jaal. wajula xam sax texe na. sëñ Tuubaa li mu bëggoon. Cheikh Ibra Fall yaa ko waral. góor jigéen mag ak gune. sant ko war na nit ku ne. murit yaa di seen sëriñ. sëriñ Tuubaa yow la jëriñ. waaye nu nit yaa nu jëriñ. yamat sëriñ ba tàmbuli. sëriñ Tuubaa li mu bëggoon. Cheikh Ibra Fall yaa ko waral. góor jigéen mag ak gune. sant ko war na nit ku ne. murit yaa di seen sëriñ. sëriñ Tuubaa yow la jëriñ. waaye nu nit yaa nu jëriñ. yamat sëriñ ba tàmbali. Cheikh Ibra Fall. yow taloonoos. Cheikh Ibra Fall. yow taloonoos. yow mi fanaane mulki mbaati malakoot. fajal nu suni aajo yaay boroomi mboot. Cheikh Ibra Fall. yaa gis la buur lakk ca lawul. mahfuus ak laxul makk nooney. yow taloonoos. fajal nu suni aajo yaay boroomi mboot. Cheikh Ibra Fall may sa biige Kumba Fall. Cheikh Ibra Fall. huwa baabul muridina.
Cheikh Ibra Fall kanzul maqaami dunya wa uxra wa barsaqu Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall murid yaa di seen sëriñ Sëriñ Tuubaa la mu bëggoon Cheikh Ibra Fall yaa di sunu sëriñ Sëriñ Tuubaa la mu bëggoon Cheikh Ibra Fall ana ku sopp Cheikh Ibra Fall Sëriñ Tuubaa la mu bëggoon Cheikh Ibra Fall yaa ko waral góor ak jigéen mag ak gune sant ko war na nit ku ne Fall la ilaha illallah Fall Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah ndeysaan Cheikh Ibra Fall mooy bunt bi di ziar soxna Bousso mee moom it di sama soppe soxna Bousso Mbaye Mor Wadd di sunu soppe loolu te raa nga june moom dafa bokk ci parents yi moom mee tamit nëbbatuuma ñi ma ko tudde dama cey ñime loolu barke sëñ Saliou te ñoom xam na ne dama cey ñime ñoom ñëpp kenn ku ne teg nga ma foo xamante ne xam naa ko ndax ñëw naa ci yéen fekk si naa la Bousso day jëkk-jëkk si lamb addim ju bari woo ma fu mu nekk mu lamb dugal ko ci pawat yónnee ma barke Serigne Saliou keneen ak keneen ci ñoom Bousso di si soxna Ndey Seen bëgg fallu nga xamante ni doomi sëñ Modou Bousso la ndax sëñ Modou Bousso ni ko sama doom nga muy soxna Ndey Seen mii di bëgg fallu moom it mu bokk ci parents yi njaareem ñaanam gi muy def looy juróom góor maa koy jàng waaw ñu ngi jégg lu baax nag di wàcce kàddu yi foofu macha allah rek sëñ Malick honorable député ñëw na Moxkan Ndiaye mais balaa boobu rek honorable député Moxkan Ndiaye mi ngi noonu di dugg ak délégation wam mais balaa boobu rek dañuy dalal ki nga xamante ne mooy sëñ Amet surtout sëñ Baara boobu mu daal di dikk rek am tuuti loo xamee rek dina ko def ay seedeem ci diggante ma Malick Samb waaw maaleykum salaam honorable ñu ngi ziar bu baax a baax maaleykum salaam salaamaaleykum sëñ Amet Mbacke Ball ñu ngi lay ziar di la dalal fii ci suñu plateau Xewal TV spécial ndéwénal fii nga xamante ne mooy ngaay ñu ñëw nag sëñ bi ñu ngi lay jox suñu wàccuwaay di la dalal bu baax di la ziar waaw di bépp boo xamante ne rek ñu ngi lay tàllal suñu loxo